ami ah wa bo xey dawal da ngay nek ci air bi rek tal say bagage yoy nonu xam nga rek nek sa volant diko conditionner diko diriger avion bo xey dawal bus embrayage double vitesse première bu jugé nga jang deuxième avion man dama limay wax sans ne rek man bamu joxe mën nako dawal bul neex na yow bul yek ken yek mais man avion suma gisé plug bi dou koy defal mën dinako dawal mais genre yow mën nga ko dawal legui dañuy wax nan nga koy dawalé nan ngay def ngay beus ay bouton wala genre noy def man bamu jox avion dinako dawal kon man mën na japp ni ñi dawalé moto ak auto ñi dawalé avion waaw lu ko sa xel nango rek ah ñi dawalé avion ñun koy dawalé xana boy def rek da ngay and ak sa conscience bop parce que moy premier bi dal lima gis il faut nga am sa esprit xam ba pare sa xel nek ci yow lek bu sour nan ba mandi avion dal gis na dal yu naw ci kaw dal di feuy way wala dug na ci gamay dama ci xam dal attacher vos chaussures ah ñu bané essence ah xana taxaw rek gaay ñoo dépanné ko lool worna kay mécanicien ñi def lool yag na gis sama kay yoy non embouteillage yu fekke na amna ci avion bi ku nek da ngay taxaw ben place nga may sa ben moro mu dal ba pare kenen do ko jam ci nima gis sama gis amna bo xamanteni fofu la nga fek côté yoy non té moy oculaire quoi wa ma fa nekkon non taxaw non ci wet bi rek tombé ci suñuy pat xawon nañ ki sax même ma a sa ki ni un calponi calco mu djuk ni légui bu défé choc nak kan moy def constat bi manam bu défé choc avion ku def constat mais avion toujours dafa am ku nek ci avion di xoss ni ko sesté man lol la gis d'accord xam avion lu koy dawal essence wala gasoil wala super essence actuellement essence du ko dawal de legui lam mo koy dawal ah est ce que du gasoil gasoil lay jël d'accord avion je crois que kérosène lay jël legui seigne bi jigen ñi ne ci bir avion bi te ñuy servir gaay ñu lek ak ñuy naan nan lañ tuddu ñu tuddu amna ñu tuddu busso ñu tuddu jara ñene ñu am nga sama cousine la sax ci ñoo ñoo non jigen ñi xale ju rafet yoy non te ñu ne ci compagnie aérienne yi lay wax ko mol te mu am asni sama cousine la xamna ko fanta ko fi la yewo sama galé jigen ñi ne ci bir avion bi ñu leen di woyé da lay sékku lañ ñom ñop test de l'air légui hôtesse de terre nak ñu fuñ ne test de terre ni ci auto yi jigen ñi nga xamné ñu dugg parfois ci bus yi genre di servir ay café affaire yoy non ñu lañ tuddu leen di woyé bon entre guillemets hôtesse de terre de terre moy lan ñu nek ci souci wala lan ñu nek ci souci mo ñu nek ci kaw ak nek souci mo ñu nek ci kaw ak nek souci non auto mom gis mo su gis auto mom bon hôtesse amul hôtesse non mo su ko gis d'accord merci seigne bi kon xana xam nga li ñu wax altitude bon altitude bon jangul na ko nak dama na mais nak xam nga gëna jang nak waye ma faté na altitude mom ah faté nga ko waye légui altitude na moy ci kaw man yo lay lay yeen attitude bu nek ci kaw mu nek ci kaw non seigne bi jërëjëf